mbokk internet yu Setsima TV ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziar saa su nekk seen mbégte suñu bànneex neen ko bëgg rek la ñu koy defee ak yéen mbokk internet yu lépp li nga xam ne actualité la dañ leen koy indi jox leen ko saa su nekk ndax kat li nga xamante ni bii tey moom ngeen soxla ci actualité rek dañ leen koy jox ba mu mat sëkk mbokk internet yi dañuy daal di ñëw nag ci li nga xamante ni bii moo lëmbee àdduna actuellement ba ñu jàpp si lu tolloog 82 personnes muy lan mburu góor jigéen ñi nga xamante ni bii mi ngi lëmbee fii ci Sénégal gannaaw bañ ci texee loxo nag ki nga xamante ni bii moom moo di Pape Cheikh Diallo ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay ñooñaalem ku ci mel ni Djiby Dramé ak ñenn ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo ci gën a siiw fii ci Sénégal mu nekk nag li nga xamante ni bii lu doy waar la depuis ay mois ngi nii loolee mi ngay woy di continuer enquête ba nag mi ngay woy di dem ña nga ci woo ay nit yi nga xamante ni bii ñoom itam képp ki nga xamante ni bii laaloo nga ci woo nañ la mbokk yi ñu gisaat tey beneen tournure bi nga xamante ne bu doy waar la mooy ki nga xamante ne bi ex femme de ki nga xamante ne moom moo di Pape Cheikh Diallo selon les informations de Seneweb yi nga xamante ne bi bind nañu ko ñu ngi xamal daal ne ki nga xamante ne bi moom moo di Kya Aidara daal nag moom ndeket ci diggante bi woo nañ ko fi ñaari yoon mu daal di dem nag daal di wuy ji gannaaw ba ñu ko dégloo nag ci lañ ko laajee ndax da nga am test VIH moom waxoon na sax nag amul li nga xamante ne bi moom moo di test sida bi amul ci ci lañ ko defalee nag beneen test moom Kya Aidara nag ñu gis ne test bi dafa négatif alhamdulilah comme ni ñu koy waxee mbokk yi mu nekk nag li nga xamante ne bii lu doy waar la nekk li nga xamante ne bii lu yéeme la waaye tamit nag nekk li nga xamante ne bii tey kenn naanew ko ndox moom Kya Aidara waaw mu nekk nag ki nga xamante ne kenn yéenewu ko dara li nga xamante ne bii tey lu bon la kenn yéenewu ko dara waaye moom nag mi nga xamante ne moom moo di Kya Aidara nekk ku gore ndax kat ba ko enquêteurs yi laajee moom daal nee na xamul sax woon ne ki nga xam ne moom moo di Pape Cheikh Diallo dafa doon dund affaire borom ñaari tur yi waaye nag moom nag xamaloon na Pape Cheikh Diallo ne ki nga xam ne ni ku bëgg njabootam la ki nga xam ne daan liggéey waa ci ñëw toppatoo li nga xamante ni moom moo di ay njabootam daawu ko gis dara ci li nga xamante ni moom moo di ci lu ñaaw la moo tax ma leen di wax mbokk yi wax naa ko fii la fois passée man leen sëgëm ki nga xamante ni moom moo di Kya Aidara mi ko gën a jege xamul woon li Pape Cheikh Diallo di dund kon naka la ko keneen ki nga xamante ni bi tey moo ko gën a sori di xamee mu nekk nag li nga xamante ni bii lu yéeme la nekk nag li nga xamante ni bii lu doy waar la encore une fois ki nga xamante ni bii moom moo di Kya Aidara wax na bi mu waxee nag déglu nañ ko waaye nag defal nañ ko test bi négatif kon ça veut dire que Kya Aidara Pape Cheikh Diallo wàllu ko doomu jàngoro bi voilà après nag li mu si teg nag wax ko ci mooy que ne ku baax la sama jëkkër la li mu daan def daal mooy que ne génn dem liggéey ñëw toppatoo njaboot gi waaw lii rek lañ doon xaar ci moom waaye nag selon li nit ñi di wax di ñu xamal ne kat ah Pape Cheikh Diallo Kya Aidara xamoon na ci lu mu nekk voilà Kya Aidara génn na wax na xamul ci lan la nekk moo tax ma leen doon wax naa leen vie privée dafa am ci diggante nit ak nit waaye vie privée dafa am ci diggante nit ak boppam ça veut dire que nit ki lu mu la jege mu nekk li nga xamante ni bii moom moo di sa jëkkër wala mu nekk sa jabar mën na dund loo xamante ni bii nga koo bañ a xam Kya Aidara pour man foofu la tolloon ak ki nga xamante ni bii moom moo di Pape Cheikh Diallo Kya Aidara testé nañ ko mu négatif alhamdulilah kon ça veut dire que même ay doomam sax mën nañu négatif bu positif woon dañuy gis ne ay doomam mën nañoo positif waaye nag alhamdulilah comme que test bi négatif na waaye mbokk yi li nga xamante ni moom mooy affaire boobu ñaar tur yi mu ngay woy di avancé ndax kat ku ne xam na ne ñi nga xamante ñoom ñoo di waa brigade bu Kër Massar ñu ngi ciy def liggéey bu mucc ayib mbokk yi jërë ngeen jëf saa su nekk seen mbégte suñu bànneex